أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbok julidi mbok telespectateur yi setan sen chaîne bi di Al Amin TV delu ci wat nañ ak yeen ci sen émission bi di Al Bayan ginaaw bi koor gi jexé ak jamm ñu wara delu ci wat nak ci bër gi manam bër gi jexna ñu fassiyene ñewat ci sen émission bi di Al Amin di émission thématique di xol tém yo xamné dana mengo ak ni société bi di soxlo wo comme doom adama mel ko rek ñu traiter tém bobu lepp nak ñu sukkandiku ci diiné l'islam muy alquran ak sunna mbokki tay ñu indi tém bu ñuy tuddé at-ta'awunu bi ma'na dimbalenté wala solidarité amna solo ci jamono yépp wayé jamono bi la raw mbokki dimbalanté lu am solo la sunu borom subhanahu wa ta'ala daf ñu wax ci alquran ni wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan bur bi daf ñu wax ni dimbalante len ci mbax ak ragal yalla waye bu len dimbalante mukk ci def bakar ak ci nono waaw xex ak nono sokale ay nit bañante lolou bu len ci dimbalante bu len dimbalante tamit ci bakar di wangi def bakar nga diko dimbali waye dimbalante len ci mbax dimbalante len ci yermande ta mbax amul limite mbax mom dafa yaatu amul fumu yam mbok yi yalla minu sak andinu fi ci adina xamne ne ku ne ci ñun doom adama kenn mënul demal bopam doom adama mënul réglel bopam ay problèmes fokk mu lëngok ay moromi doom adama ni mom motax ba mu ne ina khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu la wax dama leena bind ngeen wuté ñi nek ay goor ñi nek ay jigen lolou du problème kan mo gën dedet dafa am lu ne ci goor te newul ci jigen am lu ne ci jigen te newul ci goor su kenn ki kesse ñewon ci adina du jeriñu motax yalla boole len ñom ñaar ñu ñew ci adina complémentarité mëna am ci digënté goor ak jigen lol moy min dhakarin wa unsa bur bi itam waxaat nu nenu mu def nu ay xéet yu bokul ay xéet yu bokul ak ay peuple yu bokul ñi ay européen lañu ñi ay américain lañu ñi ay africain lañu voilà comme lolu ba continent yi jeex lolu du tiagne ban xéet mo gën dedet lolu du djublu way bi moy xéet wu nek ak peuple bu nek dafa am ay effort yu ne ci mom te newul ci ñi ci dess kep ku yalla bindu la nga mat seuk ba meuna jeriñ sa bop da nga am ay manquement yoyu nak yalla daf ko def ci benen xet ak ci benen peuple legi nak suñu borom ne nak li ta'arafu dama bëgg ngeen xamanté jappanté dimbalanté jeriñanté li newon ci yow te newul ci mom nga jeriñ ko mom li newon ci mom te newul ci yow mu jeriñ la waw nga fogné lal yu rafet yi ñuy teud lalu denki yi est ce que baykat bi ñi ngi doon xaar mu defar lal mënuko est ce que menuisier bi ya ngi doon xalaat mu bayal la dugub mënuko kër gi nga yéwo est ce que menuisier mën nako tabax est ce que baykat mën nako tabax yéré yi ngay sol marché ba nga dem di ndugi lu ci ne amna ay nit yu ci spécialisé wu yalla tagat len ci lolu ñu mën ko ñom ñu wootu la fofu bo soxla tabax dem woowi maçon ba ngeen solidarité nga jox ko alal mu tabaxal la mom bu soxla lal mu ñew ci yow nga defaral ko lal mu teud mu jox la xaaliss bo soxla mbey nga dem beyi kazalika kon adina dimbalante mo fi massa am
jappalante mo fi massa am bolo dolo lante mo fi massa di am li nak bes buñu ko baye moy ñep échec kon fokk ñu xam lutax yalla bindu nu wuté moy ku ci ne dafa am ay faiblesse yi ne ci yow faiblesse yow yu nak yalla daf ko def ci yeneeni mindeef yu bokkul ak yow légui nak est-ce que deg nañu tiax bobu ñun ñun dañu defene wuté gi ñu wuté ci xéet affaire de gënënté la dañu japp né wërsëg yi ni mu ëppënté dañu japp né affaire de gënënté la dédét yalla jox la alal ju baré waye xañ la xam xam nga samp entreprise té mëno ko doxal nga dem jëliku jang mu doxal entreprise bi wala yalla jox la alal nga ubbi société mba nga ubbi radio mba nga ubbi télé dem woowi technicien bi gis nga ñaata nit yu ubbi télé nga gis té nekkuñu ay technicien nekkuñu ay cameraman nekkuñu ay animateur waye ñom amnañu xaliss ñi amnañu xam xam ñi amnañu xel bi ñu ñew solidarité seen biir ku nekk joxe li nga mën ñom ñepp jëriñu kon mbokk yi fokk ñu xamni dimbalante lu am solo la légui nak li liñ ci déggé moy néwonté doolé mo fi nekk légui nak mu dess benen xéetu dimbalante moy lan moy ko xamni ligéyelu la dara waye dafa manké le beut mba mu manké nop mba mu manké ay tank wala mu manké khalis ndaw nga ni bëgg ligéy amul lu mu ligéy yow yalla dimbali la nga am compte banque sétal mo lol am nga dépense ba dépense bi dess nga am dépense wër ba mu dess nga denc ci compte ba té la fa nek mën nga ca dundu reen ba déwon am jeune buy taxawalu fi di wër ab ligéy mënul ligéy nan ngay def ak mom nga ñew financer ko pour mom mu liggey ndax bu deewone mu joxe motax l'islam rek mo deg ciax bi mi ngi encourager joxe dadi teurel joxe azak ne kep ku meuna denc sombu tol ni nga denc ko ren ba deewon da nga genné azaka jox ko ñu ñak ñi innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin ila akhir al aya kon gis nga l'islam ni mu dolele joxe ba paré deglul yalla buy wax da nan la bo saraxé ben mu defal lako fuk ligli nga saraxé ben mu multiplier ko ba 700 pour woné rek nit ki dafa war di joxe kon mbok yi dimbalante dafa am solo té nak waxna sank ci waxtan woné afrique lu mat 200 millions de personnes dinañ fi dé par an ndax xif ndax ñak señ bi lol barena kon ana ñi denc compte bancaire ana borom alal yi genn leen ko dimbali ñu ñak ñi yonent neena julli di seen biir dañu melni ben jëm niki jëm doom adama ni mu taxawé ni doom adama bu taxaw am bop am loxo am beut am tank yonent ne idashtaka min udun tadaa lahu sa'ir al jasad bisahari wal huma yonent neena doom adama bu ben ciir tawate ci mom neena ciir yeb dañu koy yek immédiatement gis nga nit bu bopam di metti mu warono xey muna tay munuma xey parce que sama bop day metti gis nga tank solidarité na ak mom nga ñew indil ko lek muna ah sama gemign dafa lewet munuma lek gemign solidarité na ak mom ak biir nonu la topé ciir yi ba mu jeex neena nit ñu non lañu wara mel su babakar amé problème na mor japp ne mom mo am problème so aljuma amé problème na assane japp ne mom mo am problème doomu adam bu am problème ne sa wer rek jappal ne yow tank lijeenti wo problème am yow xamal ne wacc nga sa yoon kon doomu adam yi ni lañu wara jappalante ci kaw suuf rawati na nak ñu tollu jamono bo xamni dafa am fièvre bu gane jamono ñu bare ñak seen liggey ndaysan société yu bare tejna entreprise yu bare tejna ñu ay liggéey kat yu bare yobbu nañu len chômage technique parce que société bañu nekkone wala entreprise bañu nekkone atanatul personne ba fa personne ya fa nekkone di liggéey lutax atanatul len parce que liggéey be namu dan doxé dañu ko wañi parce que dañ né fièvre bi bugul circulation bu bare ñu freiner économique bi freiner déplacement ni yi nit ñi doon def société yi commencé danu entreprise yi commencé danu munutu ñoo satisfaire seeni personnel légui nan lañu muju def ñu yobbu liggéey kat yi chômage technique ñom tamit ñu dem tok seen kër amuñu luñu liggéey
koku budé ab locataire la fan lay jëlé lu mu fayé koku budé ku daan joxé dépense la di xey taba koku fan lay jëlé lu mu joxé dépense motax mbokk yi nañu ubbi wa dëni ñu fatali li yalla waxone wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi yalla néna duma téggi sama loxo ndimbal ci sama jam fi ak sama jam mi ngi dimbali ab mbokam waaw gis nga jam rek la wax fi ak jam ba ngi dimbali mbok jamam yalla néna duma téggi sama loxo ndimbal ci mom té ñi ngi tollu ci jamono bu critique né nit ñi dimbalanté nañu xol way ñak yi ñu jappalanté ak ñom liggéey yu bare yaxuna entreprise yu bare daanuna ñi yalla mën lo ñu denc alal nañ ci génné ñu dimbali nit ñi xamni ku dimbali dooma adama yalla dimbali la yenen ta sallallahu alayhi wasallam neena man faraja li muslimin kurbatan faraja allah lahu kurbatan min kurbi yawm alqiyamah yenen ta neena kep ku dindil dooma adama ben njaqare fi ci adina yalla dina la dindil ay njaqare kérok yawm alqiyam lolou jarna bayyi xel ñaan état bi tamit na yaatal ndimbalam ci neew ju doole yi na yaatal ndimbalam ci neew ju doole yi nañ fexé nit ñi jot ci dund bi ñu leen digoon nañ fexé ñu jot ci nañ fexé ndox mi wañéku nañ fexé courant bi wañéku nañ fexé dund bi wañéku ñi ci yalla denk ñu am ma sha Allah lo xamne takuna nañu jël ci seen salaire yoyu dimbali ci jaamu yalla yi ma ngi dégg ay réew ci bitim réew ño xamne président yak yenn personne yi ni ci nguur gi dañu ne ñom seen salaire may nañ ko seen askan juroom benn wèr ñi ne seen salaire may nañ ko seen askan ñetti wèr yo xamne au lieu ñu virer lako mu ñew lu ñew rek nañ dem jox ko neew ju doole yi lolu acte bu noble la lolu acte bu rafet la ñi ngi ñaan borom doole yépp def ko ñi yalla may ñu am katan ci walu am nañu ko def lolu mo upp solo ñu nan nit ñi rek restez chez vous restez chez vous restez chez vous rek bakagn te ki restez chez vous ki nga nan restez chez vous mom dara neewul kërëm lu mu lek soxnam domam su gennul duñu lek nga ne ko togal sa kër parce que yow yaangi tirer sa salaire bo genné bo gennul wër wu dé ñu yonné la sa salaire nga lek waji xajal sa salaire bi yonné ko ne ko togal sa kër day tok su ko défé lolu nañ ci bayyi xel xamni nit ñi waruñ di dox ay dox yu amul ben solo dedet waye nak waruño tok baña liggéey waruño tok baña liggéey kon bu amé ño xamné seen liggéey freiné na na am ñu tibbu ci li leen yalla denk joxé ci su ko défé mbokk yi lolu ben tombe rek la won tay bu ñu ñëwoon doon ko jotli konté ak yeen jéxul sax waye waxtu wi ñi ngi yek ne mi ngi guddu ñu ñëwoon rek doon ko jaarale wat fi ci Al Amin TV ci seen émission Al Bayan fasiyene nak jox leen dig dajé ci semaine bi di ñew insha Allah taala ci benen tombe ak benen waxtaan insha Allah wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.